mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a safoo Xeweul TV asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci nabiyuna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñuy kenn ku ne ci turam ak santam di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen cëral di leen di tatagal te leen di wàccee seen wàccuwaay bu baax a baax ginnaaw nag képp ku dugg ci biir kër da ngay daal di jaar ci buntu kër ga kon bu ñu duggee dañuy daal di fekk ci biir kër gi tonto Bas ñu nuyu ko bu baax a baax ziyaar ko borom kër gi cëral ko wàcce ko wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla wax ak wér le kattan ak man gudd fan ci daraje nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam noonu rek laay daal di wuyoo di nuyu suñuy kilifa aada di nuyu suñuy sëriñ di leen ziar macha allah dugg biir hôpitaux yi rek seet malade yi ni muy def ñaanal leen yàlla rek ñu wér ba ñibbi seen kër mais damay daal di dem rek ba maison d'arrêt fa nga xamante ne ña nga xamante ni caabi da leen a féete ginnaaw ma nuyu leen bu baax ziar leen macha allah di leen ñaanal yàlla génne leen fi ñu nekk ba delloo leen seen biir kër ndaxte lu dul jàmm lu nekk jàmm ko gën te jàmm ca la lépp xaj ko jàll na yàlla delloo war leen seen biir njaboot ci barke nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag yéen ci seen biir émission li nu wax nag da ngeen koy am par ñaari fan ci biir semaine bi toujours ngeen ci ànd ak seen doom seen soppe seen xarit Hadiza Sall bu Serigne Babacar Sy man nag sama plateau duma ci wét tout le temps dama ci daal di ànd ak samay ñaari yaayi bopp samay ñaari yaayi xol ñi nga xamante ni man maa leen bëgg sopp leen lool ku ci mel ni Tata Absa moo daal di toogee sama ndeyjoor waaye damay am sama gos Tata Khadija ma nuyu leen bu baax a baax ziar leen di kontaan bu baax a baax si ñoom kon nag Tata Absa dama lay daal di jox rek kàddu gi nga nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo ñu seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga xamante ni yéen a saxoo saa su nekk si waxtu bi di seetaan seen télé bi di Xeweul TV ñu am contentement nag bu baax teewaat fi tey ci émission bi comme Hadiza bi ko waxee muy lu ñu war kontaan nag ci bokk gi ñu bokkaat plateau yàlla boole waat ñu bokkaat toog alhamdulilah sant yàlla bu baax Hadiza ñu naan bu baax macha allah. sama yaay booy sama xarit sama soppe maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di bëgg ci yow bu baax di kontaan ci yow di wax di macha allah sañse bi rafet na te it na nga nuyoo am na solo. gis naa leen. ayca kon nag bu ko defee damay daal di nuyu rek sama xarit sama soppe sama yaay yaa booy Khadija maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw fay naa la Hadiza bu baax a baax di nuyu ñi nga xam ne toog tey di seetaan ñi nga xam ne safoo suñu télé Xeweul TV ñu ngi nuyu naa leen ziar leen bu baax a baax mel na di ziar sama naataango bi nga xam ne bokk plateau moom soxna sax di ko nuyu di ko ziar bu baax a baax. Tata Khadija ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di la jaajëfal di kontaan bu baax a baax na ci sa sañ sa macha allah sa sañ sa rafet na am na solo. waaw yow laay toppatoo gis nga de mooy loolu xoolal ab sa comme génn ci rouge yow nga génn fii nii ci bleu ah. jeex na tàkk kon nii rek laa mën a def. mu ngi noonu loolu daf may daal di neex ndaxte man dañ naan yaay boo koy am ku nekk dañ koy daal di gëstuwaat te sama ñaari yaay yi nga xamante ne dama bokk ak ñoom plateau bi man dama leen a bëgg loolu soppali macha allah ndax dañoo neex a bëgg yal na seen jàmm yàgg mu mel ne nag ba tey encore une fois yéen nañ ci seen biir émission li ñu wax li ñu war nag boo ko déggee mooy concept émission bi noonu la tudd mais tey Khadija daf leen a indil comme thème virginité nag su ma ko bamtoo ci olof mooy ndaw lan mooy ndaw nag dama koy daal di bàyyi ak sama ñaari nattankoo yi nga xam ne ñoom laa bokk plateau ñu daal di ma koy décortiquer ma gis bu baax a baax que ni xale yi léegi yi farataatuñu daw dañ ko jël rek def ko ndox mi naan pour ñoom ndaw amul valeur amul avantage et pourtant nag fa ndox daan taa ba tey boo demee ba tey mu ngi fa fekk ay tepp Tata Khadija Tata Absa mu nuyu war la encore une fois ziar la di la wax ne tey moom suñu thème dañ leen a indil ndaw ñu bëggoon a xam nag lan moo tax xale yi léegi farataaluñu ndaw et aussi tamit est-ce que xale yi léegi seen ndaw yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Hadiza macha allah thème bi nga indi am na solo trop ñu ndaw thème bu am solo la te war nañ ci mën a waxtaan nag bu baax a baax nit ñi jariñu ci mu nekk waxtaan boo xam warul yam sax tey ndax lu yàgg la lu ñu war a waxtaanee lu yàgg la. Hadiza ndaw xale yi mun naa ne ñi ko respecté léegi bariwul. te ndaw nag li olof Njaay naan li fu ndox doon taa ba léegi boo demee fekk fa tepp yaa ko wax léegi. ba léegi ndaw am na. buñ ne ndaw amul ne ndaw am na ba léegi. gaa nag am na xale yu ko respecté. Hadiza lépp rek damay ñëwaat ci éducation rek. parce que doom boo ko juree da nga war a bàyyi xel ci moom ci lu bëree bëri. di ko surveiller di ko xool fu muy dugg. di xool fu muy génn ndax ndaw nekk na loo xamante ni day dëgëral sëy. da lay topp. mën nañ la may jëkkër. sa jëkkër jël la. moom nga la mu waroon a fekk ci yow fekk ko ci yow muy ndaw. mu suturaal la nga jàpp ne nag du ko wax bis dina ñëw mu wax ko ndax sëy dafa yàgg. du tey suba. nañ vee ci xale yi bu baax Hadiza. macha allah loolu nekk ay kàddu sama yaboy Absa nañu vee waat ci xale yi bu baax a baax mu nekk dëgg ndax éducation de base moom mooy tout sa doom na nga ko yaree rek bu génnee ci mbedd bi noonu lay doxalee boo ko yaree bu baax bu génnee ci mbedd bi day daal di baax mais nga yar ko mu bon bu génnee ci mbedd bi tamit lépp lu mu def rek bu la naka da nga jàpp ne yaa ko yaree noonu Tata Khadija Tata Absa li mu wax yow luñ ci mën a dollil. waaw Absa li ma wax am na solo comme ni mu ko waxee rek nee na ndaw bu fekkee ni dangay sëy ak sa borom kër
te yow amoo ndaw yàgg lay tëdd parce que li ñu sëy dafa yàgg sëy du benn fan du ñaari fan tey jii boo sëyee ak sa jëkkër ci amoo ndaw yàgg da la koy wax su la ko waxul ci digg ëtt bi nit ñi di ko dégg dina la ko wax ci biir néeg bi nga toog di ko jooy ca kenn du ko taj dëgg la jigéen ñi dina war a fonkaat seen bopp bu baax a baax dëgg la ca xam ne virginité dafa am sens dëgg la dafa am sens ci sëy dëgg la waratina nag sa ñaari waajur yi nga xam ne dañ laa jur yaakaar la dëgg la dara gënul riche nga tëdd fees dell sa yaay day kontaan sa papa day kontaan am na parce solo que da ngay xam ne carrément sunu doom ji fooyewul boppam mais léegi da ngay gis xale bu tuuti fooy boppam xale bu ndaw a ndaw di fooy boppam te pourtant ñun bu njëkk yi loolu noonu xewul woon bu njëkk sa yaay da ngay tëdd ba xaaju guddi mu lay yee di waxtaan ak moom li mu naa éducation dafa am solo parce que da ngay tëdd bu njëkk ñun dañ daan tëdd ak sunu maman yi dañuy yee tàppal ñu jugal toog xoolal sa nawle diw barki démb la tëdd fees dell may nañu ko temps barki démb njaay mu tëdd fees dell bu njëkk da ngay dégg laabaan da ngay dégg ay xiiru suba da ngay dégg ay boolu suba da ngay dégg ku sa xoole suba su ko defee sa yaay da lay yee même boo nekkee ci ay nelaw ci fajar gi nga déglu sa nawle boobu diw bu njëkk ñu dañuy utal nawle waaw tata Khadija est-ce que laabaan mu ngi am ba tey sax nag parce que ndaw laabaan mi ngi am ba tey mi ngi am ba tey parce que nit ñi ñoo ngi laabaan ba tey gaa araamal nan ma ko mais maanaam même bu fekkee ni yow am nga ndaw ca laabaan la sax bu ngoonee nan woo say morom baxalal la sagal la wala lu ruyal la say morom ñëw toog macha allah bu njëkk ñu noonu la ñuy tiital xam nga Khadija doguma la sax yàlla ko la dee doon tata Afsa li ñi comme laabaan même bu fekkee ne sax jiinu fajar comme ni ko mag ñi di waxee ndax jiinu fajar la ñuy wax même bu jiinu fajar amul sax bu la sa jëkkër jëlee dañuy baaxoo woo sa ay morom def mbaxal wala ñu def ruy ñu xam ni kon kii tëdd na mais xale yi dafa am benn façon bu ñuy tëddee parce que damay toog di diglu xale yi des fois wala ngay toog di diglu ay comme man yàlla daf maa def man ay xaritu góor rek la ma yàlla féetalee da ngay toog di leen diglu ñuy wax bu ñuy wax dañ naan dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne dañ ko mayee jëkkër ji war a ñëw parce que jëkkër ji Europe la nekkoon bi ko jëkkër ji waree jël moom da koo jaral mu dem xomma ni ko xale yi di waxee dem jëndi ndaw ndax nee nañ ndaw dañ koy jaay loolu kon am na loolu la ñu wax de doy na waar nee nañ ndaw dañ koy jaay waa imaginer ki nga xamante ni dafa dem jëndi ndaw nan la war a def ba ndaw loolu noonu war na mën a yem ak ndaw li nga xamante ni moom la yàlla wàcc ci yow ba dem foofu man dama jàpp ne ci seen i fexe bopp la rek voilà léegi nag loolu moo fi bëri du ma ne amul de am na ba tey ndax fu ndox daan taa boo demee ba tey fekk fa teep am na ba léegi gis nga ñi yore ndaw ba léegi parce que da ngay gis mag mu am 40 ans soo ko am jëkkër su ko jëkkëram jëlee day mel na mu war a jël day mel na mu war a mel parce que gis nga nit bu tëddee am ndaw rek yow ci démarche am rek nga koy xam mais xale yi léegi doy nañu doy waar goo xamante ni am fit goo xamante nii mais ak sama ñu capable la def yow mi seen yaay sax sañoo koo def sama naataango ma ne ab sax man jëndi ndaw góoma ko parce que ndaw benn yoon lay nekk ci yow su xasee ba dañ jeex na parce que ndaw siddit la yuy dagg dëgg la ndaw siddit la dëgg la yuy dagg dëgg la su xasee ba dagg jeex na kon man jënd ndaw gawuma ko mais da ngay gis xale boo xam ne da koy jaral mu dem ñëwaat boppam wala boobu méttit mooy jënd bi dem ñëwaat boppam ba jëkkëram bu ko jëlee daf koy teppi nàcc boobu du ndaw parce que ndaw ak deret nuroowul ndaw boo gisee day merax day rafet bokkut ak deret yi nga xam ne nii sax soo nàccee du benn ndaw spécial la loo xam ni bu xasee ba dañ ci yow pour nga amaat ko dootul ko am moo tax xale yi war a fonk seen bopp bu baax a baax parce que gis na ndaw yàlla moo koy def ci yow gis nga boo ko xasee ba ñàkk jeex na amatul lu ko mën a remplacer du ñaw sa bopp du jëndi ndaw du xaalis du ko mën a damay dégg ci mag ñi te damay dégg ci mag ñi ñu ne ndaw gis nga xale bi bu tëddee sër bi mu tëddee boo ko fóotee du deñ du mu sadde dara bi mu tëddee soo ko fóotee du mu sadde dafa am lu ciy des wala day des day ciy des loolu moo lay waral ñun la su xale bi tëddee jëlal sër bi xale bi nga denc ko darab bi moom mu lal ko su waat yow mi yaay ji mu lal ko ku nekk ak sa aadama mais sër boobu noonu buñ ko dencee loolu ça sert à quoi loolu lan lay jëriñ xam nga aada moom ñoom fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi aada moom am na kenn ku nekk nag ak sa aada ak ñu ngi koy dundee mais dama lay pour wax ne firndeel na leen la ndaw dëgg soo ko fóotee du deñ macha allah loolu am na solo sër boobu baal ma ñëw ci tuuti parce que gis nga sër boobu muy wax nii sunu doom boobu Khadija di wax gis nga sër boobu mën naa nekk sa cat nga dem jënd sa sër bu weex wadoo ko sa jour tëdd nga am ndaw
nu fóot ko dañul parce que tache bu des na ci nga am ëllëg sa problème sa néegu sëy dëgg la nga jël sër boobu nga woddoo ko dëgg la muuru ba sell julli ñaan sa virginité bi nga xam ni yow jox nga ko sa jëkkër mu lew la doom mu lew ko doom mu soo mooy sa jëkkër dëgg la nga ñaan ci yàlla faj ko léegi ci saa si kon loolu dafa am solo ci doomu aadama ñu am solo mu mel ni dama daan daal di dégg rek suñu yaay di ko wax naan ndaw moom fa mu nekk dafa sori xale bu góor boo ko fa xajalul bu nekk rek di ko jàppale loolu nekk ay kàddu yu leer te wóor dañ ko ñàkkal fayda nag mais macha allah wax ju am solo la tata Khadija moom bëggoon a xam lan moo tax xale yi léegi di bëgg di fowee seen bopp tout le temps bañ a téye seen bopp mais dañu bëgg tout le temps rek di fowee seen bopp même que sax xale yu góor yi des fois duñu la laaj seen bopp mais ñoom ñuy imposer seen bopp xale yu góor yi mais loolu yow noo ko jàngatee parce que xale yu jigéen yi léegi ñoom ñooy doxaane xale yu góor yi xale yu jigéen yi léegi toogatuñ seen kër yaay ba góor ñi ñëw fekk si leen léegi xale yu jigéen ñooy sol seen daal dem seeti xale bu góor doxaani ko toog ci néegam yéen ñaari kase leen sama yaay daan wax naan mbëggeel du mat sëkk wéetaay mat sëkk ngor mat sëkk dëgg la sama yaay dama ko daan wax ma nekkee xale parce que ñun bu njëkk suñu yaay yi ñun dañ daan toog ci suñu néegu yaay góor ñëw ni salaamaaleykum fëgg nu entré la sama yaay di génn ak di dugg di xool li ñuy waxtaan ak lan la ñuy def ci biir néeg bi mais léegi loolu amatu dangay sañse ba jekk sol lu sexy dem seeti safar yow yaa provoqué ko yaa ko provoqué su la defee dara ca biir soo dikkee doo ko wax sa yaay danga naan mu gang moom dëgg la soo ëllëgee nga dem seetiwaat safar dëgg la soo ëllëgee mu defaat la neen nga dikkaat ni waat mu gang moom bu yàggee nu gis biir wala nga jeex bu yàggee da ngay sax daal di yàqu macha allah loolu nekkoon ay kaddu tata Khadija ma ñaawlu ko lool waaye jigéen da ngay am fulla ci sa bopp jigéen da ngay am fayda ci sa bopp da ngay am valeur am personnalité ku la gis respecté la ku la gis nawloo la li nga xamante ni dafa seer a seer yàlla si ñun la ko def kon donc nañu amaat fulla amaat fayda ci suñu bopp daal di xoolaat bu baax a baax ni ñu doxalee tata Absa mu mel ni tamit nag ñàkkum ndaw xale yi jigéen ñi xale yu góor yi am nañ ci part de responsabilité ndax des fois da ngay nekk ak sa copain bëgg ko lool sa copain di dëkk sa noppi tout le temps naa la noo mu tamit bëgg naa nañ def laa lépp lu mun si jóge ci yow rek après kenn du ko xam si ñun lay des mais loolu yow nan nga ko jàngatee Khadija ñu baal ma ci kàddu yi may bëgg a wax ni muy xale yi dañoo bëgg fawum taan gis nga xale yi dañoo bëgg fawum taan muy ko góor ki muy ko jigéen dëgg la pour ñoom bëggante loolu moo koy yeggale déedéet ba pare xale jigéen yi xam nga xale bu jigéen soo bëggee sañse bëgg ni cheveux naturel bu gën di nga ci am bëgg ni iPhone bu gën a seer man moom laa yor téléphone bu gën a seer moom laa yor waa léegi nga tasee xale bu góor bu mel ni Yankhoba Ndiaye waaw bu boobaa nan lay mel am na solo bu la tontu Yankhoba Ndiaye du bu boobaa nan lay mel day na wax wala nga tasee ku mel ni Abdou Fall su boobaa nan lay mel xale yi góor yi tamit ñoom kenn ñoom dëgg la xale yi nañ delloowaat ndaat ni ñu koy waxee nañ delloo mbaat ca ndaala wallaay ndeysaan li fi nekkoon ba li fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi moo leer te woon de loolu nekk nag ay waxu tata Absa mu ne nañ delloowaat mbaat ca ndaala macha allah bu nekk ay kaddu yu am solo waaw tata Khadija tata Absa yow li mu wax noo ko jàngate waaw parce que Absa li mu wax rek dangay am sa xarit sax di ànd ak moom gis ko mu takk sa ba yor portable bu cher nga ni carrément kii ni mu def ba am ko man damay def ba am noonu fekk xamoon nan la ko amee dëgg la maanaam àndandoo yi ak ko surtout da ngay wutal sa doom àndandoo bu baax parce que da ngay gis xale boo xam ne day yàqoo kër yaayam dëgg la ñëw di ànd ak sa doom ba yàqaale dëgg la parce que da ngay gis xale boo xam ne buy dikk day yor xaas bu bëri dëgg la yor portable bu cher dëgg la takk cheveux bu cher dëgg la ba pare bu toog ak sa doom da koy gëmloo ni carrément li góor a ma ko may dëgg la mais est-ce que maye nag ko jàmm dëgg la loolu dañ ko war a seet sa doom bu yoree dara da nga kaa war a wax foo ko jëlee sa doom boo ko joxul da nga ko war a laaj lii fan nga ko jëlee bu fekkee yow yaa ko jox na nga soog a tata Khadija bu takkee sëba nga laaj ko mu mel ni que ni nag loolu amatul sa doom bu dikkee jox la rek da ngay daal di jël yow lijjantiwoo nu mu def ba am ko fu mu ko jëlee mais yow daal li mu lay jox rek loolu nga gis waaw Khadija xam nga doom boo ko nee demal nga defali sa bopp say morom rek ñoo fi fajal sa bopp bu dem defali ko def wallaay ndeysaan gis nga doom ndékki sax yaa ko war a jox dëgg la waaye xoolal sa morom yi nekk ci koñ bi ni ñuy def dëgg la boo ko waxee doom yaa ko fi def loolu bon wallaay ndeysaan te xale yi léegi am nañ fit goo xamante ne la ñuy def seen yaay yi sax duñ ko yëg wallahi gis nga doom da nga ciy fee dëgg la di xool fi muy dugg di xool fi muy génn mooy yoon man damaa jàpp ne doom bu def am na doom loo xam bu ko defee rek yow yaay ji yow la neex parce que bàyyi bu ñu xëyee dañuy liggéey ñun la ñuy bàyyi ci kër yi dëgg la waaye ñun ñi ñuy bàyyi ci kër yi lan moo tax mënuñoo wee ci njaboot bi moom a jaaxal mais nag des fois nag di nga gis yaay yi nga xamante ne dañuy nekk ci biir kër gi di bay seen war ci tool bi dañ ciy bay bu baax a baax mais da ngay defar ba mu baax boo génnee mbedd mi yàqal la loolu noo ko jàngatee waaye Xadi loolu duma ko weddi mais dama ne la yaay imaginel xale bi ñëw indi
benn sandwich am ñoo jox la ñoo bokkal la 10 000 francs nga ni ci yàlla léegi yaay ji lan la ci def lan la ci waxu ci dara moom la neex wallaahi dëgg neex yaay yi tamit ci lañ de dëgg la xale bu amee fitu defee ne su naree def dara su ma génnee rek su ma naree def dara bàyyi sama xel sama yaay mi ma bàyyi ca kër ga wala sama yaay de waxoon na ma dara sama yaay waxoon na ma gis nga samay doom damay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom surtout Tata Khadija samay doom ak man ak sama ay doom ay kon ay morom dëgg la man ak ñoom kon ay mag ak rak mu mel ni tamit nag complicité boobu léegi dafa manqué waxtaan bi ndaxte xale yi dañuy nëbbu seen yaay yi mais tamit seen yaay yi duñ am fitu di laaj seen doom yi mais est-ce que ndey ak doom war nañu mën a toog te bañ a diisoo warul am nëbboo war na am loo xamante ni ñoom ñaar lu nekk ci seen diggante ba nga xam ne kenn ku nekk lu sama morom man am naa sama doom boo xamante copain sax su ko amee dama koy wax mooy yoon wallaahi azim copain sax su ko amee dama koy wax dëgg la parce que maa ko may gis nga doom am na nooy dundee ak moom du la ñemee wax dara dëgg la gis nga bu ni rek xale bi dama koy éduqué ba bu dara amee du ma ko ñemee wax parce que man may ma sama doom mu may nettali dina defi leneen ci àll ba war la ko wax te du la ko wax macha allah mu mel ni que ni nag kon yaay yi ci biir kër gi am nañ ci part de responsabilité ndaxte boo amee sa doom danga koy teg ci sa wet ñemeloo ko sa bopp mu ñeme la nga di ko yedd di waxtaan ak moom di dalal xelam mais boo amee sa doom lépp lu mu wax nga fël génnam di ko toroxal tout le temps bu génne ci mbedd mi tamit day comporté autrement kon donc loolu nañ ko moytu bu baax a baax bu ko defee tamit ba tey ñu ngi leen di wax ne yéen a ci seen biir émission li ñu wax képp ki nga xamante ni rek am nga sa publicité bi nga xam ne bëgg nga jël ñu jàllaleel ñu ko mën nga ñoo seet si fii nii ci Xeweul TV que ça soit que nekk ca bureau ba que ça soit que nekk ca marché ba que ça soit que nga xamante ne dafa nekk ca école ba di bëgg publicité lépp li nga xamante ne nit mu ngi ko yor bëgg ko jàllale bëgg ñu fësal ko mën nga ñu ko indi fii ci Xeweul TV bu ñu ko indilee fii incha allah rabbi dinañ la ko jàllaleel ba mu mat sëkk te doo ci am dara lu la metti képp ku bëgg a déggoo ak nag waa Xeweul TV mën nga ñu woo ci suñu numéro de téléphone 77 769 69 54 ma daal di koy bamtuwaat beneen yoon 77 769 69 54 mu mel ni nag ba tey nag waa Xeweul TV yemuñu foofu da ngeen di dem di abonné ci suñu YouTube képp ku bëgg a abonné ci suñu YouTube rek da ngay tàppee Xeweul TV bu ko defee di nga mën a bokk ci suñu YouTube di partager suñu ay lien waaye tamit nag macha allah di partager suñu ay vidéo bu ko defee Tata Khadija ñu daal di dikkaat nag ci waxtaan bi mu mel ni ba tey que ni ñu ngi ci biir concept bi di ndaw li nga xamante ni dafa manqué ci réew mi li nga xamante ni dañu jàpp ni amul te ba tey macha allah mu ngi am mais Tata Khadija dama gis ni xale yi léegi ñu ngi defaraat seen ndaw yi mais bu njëkkoon maam yi njëkk ya bu ñu amul woon ndaw daf leen di jaaral ñu dem xaru ji mais xale yi léegi am nañu fit woo bët péeri woo bët gi nga xamante ne bu ñu amul ndaw seen yaay du yëg ma sàmba du yëg du tiñoo kenn da ngay daal di diisoo sa benn xarit rek mu daal di lay jox teg benn semaine nga xamante ni xam ku yàq mu day bëgg de ni ñu ko waxee benn bom day bëgg morom jeex na tàkk mu ngi noonu picc mu lakk ci taat day bëgg morom yow Tata Khadija loolu noo ko jàngatee ci ñi nga xamante ne suñu maam yi temps yi ñu nekkee ñoom ndaw dañ ko fonkoon jaral na leen sax buñ ko amul ñu xaru te ñu léegi dañ koy defaraat sa boobu suñu maam yi dañoo am jom am ngor dëgg la jom ak ngor bu jógee ci yow dara sa ci yow dëgg la mais ñun suñu maam yi bu njëkk soo sa doom bu amul ndaw dañ lay rey dañuy teg bal fital dañ naan la carrément boo naree gàccee nu rey la mais loolu ñun jaralatuñu ko ba njëkk yow xalaatoo mag ñu njëkk ñi xalaatuñu am jëkkër sa jëkkër ñëw tëdd ci sa biir néegu yaay jóge fa te yow feesoo dell loolu bu njëkk mag ñi xalaatuñu ko moo tax mag ñi yaranu ñun loolu parce que ñoom dañ naan la carrément boo nu naree gàcceel dañ lay rey léegi yow le temps ñoom ñu lay rey yow boo amul ndaw yow yaay dem xaru parce que danga naan man bala nu maa rey man ma dem xaru ji bala maa gàcceel sama waajur man ma dem xaru ji du bañ koo fekke dëgg la mais jaralutu xale yi loolu te pourtant nag fa da wax doon taa ba léegi doo demee fekk fa teg teg am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi téye seen bopp am na xale yu am jom gis nga Xadi ci waxtaan ak doom ji rek bokk na ci di naab xale bi ni mu koy naabe mooy gis nga bu la yàlla mayee jëkkër sa papa dangay wax loo xam sax amul sa papa waxoo ci sax ak papaam mais pour bàyyi xale bëgg xale bi bàyyi xel ci loolu nga naan ko sa papa da nee na ku ci am jëkkër ci yéen bis boo tëddee nga war a mel dina la dencal cadeau boo xam ne du ko wax kenn macha allah mais loolu dafa war a am ay man xanaa xam ne man Xadi man damay fuyete man bàyyiwuma saak looloo wóor man bàyyiwuma sa armoire sa yére bàyyiwuma dara mooy dëgg téléphone damay jël bu toog ba mu yàgg ma ne indi sa téléphone ma xool sa WhatsApp dugg ci téléphone bi xool li ne ci téléphone bi yëpp génn gis nga xale da ngay bàyyi xel ci moom surtout ñun yaay yi dëgg la
dafa am solo trop. mais tata Absa est-ce que tamit yaay yi seen doom yi may nañ leen li tax ñu war a bàyyi xel si ñoom ndax da nga gis sa benn doom bi nga xam te ne da nga gis lu la nakar ci moom di ko wax bala ngaa pare rek mu fël sa gémmiñ ngalañ wala mu rëbb la fexe ba napp la di def lu ko neex di waxee ni ko neexee di ko comporter ni mu neexee te yow yaay ji masala yow doo ci ma dara. mais Olof Ndiaye lan la wax. gis nga ko yar sa kuy ba mu màgg. balaa mbëkk kenn yow lañ def. loolu yàgg na ko dégg. waa léegi yow doom. soo ko juree ba pare ragal ko doo ko wax dëgg. dëgg la. ba pare soo ko juree ba pare mën a loo ko. parce que loolu daf ci am sens jur sa doom ba pare ni ko dama lay jox ndékki dama nga uti mi ndékki parce que majeur nga. jur sa doom ni ko carrément reer bi du ci reer. day dem uti reeram ñëw reer. soo waxee mu ne du ma lekk ci mbaxalu guddi bi. wala du ma lekk leneen lay lekk. te loolu lépp yow yaa ngi koy gis ci sa doom te di. te day dem jëndi reer ñëw indaale la yow yaay. waaw baax na. mais tata Absa ñu bëggoon a xam tamit est-ce que ndaw sëkk ak góor rek mooy tax mu dañ. déedéet parce que dinaa dégg ci borom xam-xam yi. ñuy wax ndaw mën nga ko bañ a judduwaale. parce que xale bi tamit mën nga ko judduwaale. comme niñ koy waxee mën nga detteelu ba nga nekkee xale. ndaw bi génn. te doo ko xam. loolu lépp mën na ca nekk. mais daal ci niñ ko jàppee daal. foofu bu bëri tamit day yàq ndaw. macha allah comme daanu sax day yàq ndaw. waaw mooy detteelu bi. voilà daanu sax day yàq. tata Khadija mu mel ni nag waris yi ñu ngi may wax ni que ni temps bi jeex na sànq li tata Absa wax rek ci lay xuus bala maa tëj sama émission mu mel ni que ni ndaw tëdd ak góor rek du ko yàq ndaw foo bu bëri da koy yàq nañu maytu fo bi boo demee sa kër copain nekk ak sa copain di bëri ak moom di def de n'importe quoi naan ko non man dama vierge damay téye sama bopp non bàyyi leen loolu xale bu jigéen ba àdduna daan baax day toog ci wetu yaayam góor moo daan seeti jigéen mais léegi xale jigéen ñi ñooy dem di seeti xale góor yi mu nekk li nga xamante ni dafa ñaaw kenn rafetlu ko kenn bëggul nag sa doom bu màggee di dem di wëri góor ñi yow da nga sañoon yow mi yaayam jur ko da nga bëggoon soo xale bu màggee xale góor yi ko seeti mu nekk kenn nag mais waxuma la ñaar waxuma la ñett mais am na yaay yoo xamante ni nag ñoom ñoo lay wax amal ñeenti fan ñoo la ko exige di la ko sant mu ngi noonu kon donc nag mu mel ni nag dañuy daal di tàggoo ndax suñu rési ñu ngi wax ni suñu temps jeex na kon donc di bég bu baax a baax di kontaan ci mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo daal di safoo Xeweul TV di leen wax ni nag chaque jour nii rek lay daal di demee comme ni ma la koy waxee woon sànq ca njëlbeen ga émission bi di ngeen ko am par ñaari fan ci biir semaine bi toujours dama ci daal di ànd rek ak sama ñaari naataango yi muy sama yaay Khadija ak sama yaay Absa kon nag sama yaay booy Absa ma daal di lay bàyyi rek nga daal di nuyu nga tàggoo mbokku téléspectateurs yi. macha allah Khadija waxtaan bi am na solo trop te yàpp naa ne ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi saxoo rek bi ñu seetaan comme ni mu koy waxee ci saa su nekk ci waxtu wi rek ci thème bi di lu ñu war di thème bi tey di ndaw kenn ku nekk war nga cee jëlee lu ñuy jëriñ daal di gën a ñaaxaat rek yaay yi ñun surtout ñun yaay yi nañu gën a téyewaat njaboot gi gën a vee ci xale yi gën a waxtaan ak doom yi di leen xamal lan mooy àdduna di leen xamal lan moo nekk ci dëkk bi macha allah ba beneen yoon am na solo tata Absa jërëjëf ñu ngi lay kontaane bu baax a baax te tata Khadija ñu bàyyi da nga tàgg mbokk téléspectateurs yi ñu seetaan waaw maa ngi leen kontaan bu baax a baax ci yéen ñi jàkkaarloo ñun duñu seetaan fii ci seen Xeweul TV di leen wax ni rek lay demee saa su ne seen Xeweul TV Xeweul TV di tàggu ñëpp rek dinañ wax dig daje ba beneen yoon incha allah macha allah ñu daal di jox dig daje rek ci beneen émission mais nag du ma génn sama nuyu bu pare sant gërëm ñi nga xamante ne ñoo ñu doon caméra ku ci mel ni yàgga ñu nuyu ko bu baax a baax bëgg ko di la jaajëfal di jaajëfal bu baax a baax ku ci mel ni Wali di jaajëfal bu baax a baax ku ci mel ni tonton Pape macha allah di nuyu nag sama yaay booy bu baax a baax di ko ziar ndaxte lii lépp bu amee moom la moom moo ma dooleel moom moo ma may fit may ma courage ba tey ma mën a toog ci Xeweul TV gii di fi def émission macha allah encore une fois nag ma daal leen di waxaat ni leen képp ki nga xamante ni bëgg na jàllale sa publicité ak lépp lu munti doon lépp looy jaay rek bëgg ñu fësale la ko mën nga ñu woo ci suñu numéro commercial di 77 769 69 54 ma daal di koy bamtuwoon beneen yoon 77 769 69 54 macha allah lépp lu waay di jaay rek bëgg mu fës incha allah rabbi boo ko indee fii nii ci Xeweul TV dinañ la ko fësale ba mu fës dinañ jox dig daje ci beneen émission di bég bu baax di kontaan ci yéen ci safoo ak qualité gi ngeen am ci Xeweul TV